ad-darsu as-sabi'a hashar mu aju ci al bintu xale bu jigéen ba al mahbubatu bari buñ sopp latifatu latifa fatatun xale bu jigéen la yuhibbuha ko dana ko sopp abawaha ñaari waajuram li annaha ngir naka moom fatatun ab xale bu jigéen la nabihatun bi aji yeewu nashitatun te aji sawar tuhibbu dana sopp alxamala liggéey fil madrasati ci école ba wal bayti ak ci kër gi mbaa nga ni ci néeg bi latifa mooy turu xale bu jigéen bi ngay seen ci dessin bi te di ko xam ne ñaari waajur nañ ko bëgg lool ndax dafa nekk ku yeewoo te sawar bu dee ci école ba day sawar ci njàng mi bu dee ci kër gi itam day sawar ci liggéeyu kër gi laa tata axaru du tarde latifatu anil xodori walis teew ilal madrasati jëm ci école bi fi mawaa'idiha ci ay randiwoom wa tarjihu te dana dellu ila baytiha jëm ci néegam mbaa nga ne këram isal xuróoji ci gannaaw génn ga minal madrasati bàyyi ko ci école bi duna an tata axara ci lu muy tarde fi tariixi ci yoon wa aw tasrifa wala muy jeexal al waxtu wa fii maa ci loo xam ne laa yu fiidu du jëriñ maha rafiqaatiha ànd ak ay camaraatam da di koo xam ne du tardi mukk école waxtu war a àgg rek ci lay àgg te itam bu école bi jeexee day di gaaw ñibbi si waaye du nekk di taxawaalu ci yoon wi wala muy foog ay moroomam ñu jeexal waxtu ci loo xam ne amul benn njëriñ wa fil bayti bu dee ci kër ga it tunhi dana àggale latifa waajibaatiha ay warteefam al madrasiyata yi ko jóg école tuma tusaahidu topp dana dimbale waalidataha yaayam fi shu'unil mansili ci mbiri kër ga turattibu dana jekkal ba dana rañsale maha ànd ak yaayam ataatal bayti mabali kër ga aw tu'iddu wala muy préparé ak taxaama ñam wa aw tunazzifu wala muy setal al ghurafa chambre yi muy néeg yi bu ñëwee ci kër gi li ñu njëkk a def mooy taxaw ci wàllu njàng mi la mu ci war a def ba noppi nag wëlbatiku di dimbale yaayam ci liggéeyu kër gi niki buy defar mabali kër gi moom yaayam mu ko ci dimbale wala bu dee wàllu togg gi mu ko ci dimbale wala bu dee setal néeg yi noonu inna latifata naka latifata fatatun xale bu jigéen la laa tasrifuha boo xam du ko wëlbati du ko gàllankoor al waajibaatu wartee fi al madrasiyati yi ko jóg école anil xinaayati walis yittewoo bi shu'unil mansili ci mbiri kër gi li daalika ngir loolu ahabbaha sopp na ko muallimooha ay jàngalekatam waradiya te gërëm anha walis ko abawaaha ñaari waajuram latifa dañu koo xam ne bu dee ci wàllu njàng mi moom da koy def ba mat sëkk te du ko yàqal dara ci liggéeyu kër gi loolu moo tax nag bu dee ci kër gi ay waajuram gërëm nañ ko bu dee ci école ba itam ña koy jàngal sopp nañ ko te naw ko من عزم الرجال مجال أسمو وأجتاز السمع أجلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا